ëttu yéenekaay yi xëyee tey jii ci altine ji maam mu nga ma ci jox benn kona muy Vox Populi ñoom dañoo xëyee kàddu Ousmane Sonko fi muy waxee ni moom instant bi mu ngi ci terminus bi baare na soit Macky Sall rey ko wala ñoom ñu rey leen su fekkee ni dañuy continuer kàddu yooyu nan nga koy jàngatee. waaw mooy kàddu yu mënoon a ñàkk. yu mënoon a ñàkk su fekkoon ni réew mi jaar na yoon ndax. Rayante moom buñ demee ba leader politique yi wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñu dem ba sentiratuñ seen bopp ci justice su réew mi sentiratuñ seen bopp ci yoonu réew mi ba ñuy xalaat terminus wala di xalaat rayante donc loolu rek responsabilité ñi jiite nguur gi la moo lay wan ni rek njiit gu bon baaxul. donc mooy wane ni rek instant bi fi ñu toll mooy dóore dëkk la woon. ci penku bi fii la newoon fayoo fa jaar tas ko fi mu toll nii dóorante lañ. mais est-ce que tamit même bu fekkee ni bu jàppee que ni justice dafa bëgg a daal di weñ loxoom ci loo xam ne dañ koo tuumaal waaye gis nga démb meeting bi ni mu mel ak ni xale yi ñëwee wuy si ko est-ce que tamit discours boobu ak xale yi ko topp yëpp discours bi dina arranger ñi nga xam ne ñoom la àndal. nekk ay ndaw ba pare wóolu ko am yaakaar ci moom. xam nga nit ñi duñu analyser cause. conséquence la ñuy analyser. pour man discours Sonko bi conséquence la parce que dafa am lu ko jiitu dafa jàpp ni dañ ko bëgg a jaay doole. te yàlla sunu borom moo ñu ëpp yërmande moo ñu gën a baax yonent bi ku ko gën a baax bi mu jàppee ni dañ ko bëgg a jaay doole dafa taxaw bañ ji xaar kon nag wax dëgg yàlla yonent bi lépp loo xamante ni def na ko defe naa keneen ku ñëw taxaw ne woote maanaam tey dafa jàpp ni li ma wax rek justice su réew mi. mais au-delà de procès bi et tout ça lii mu wax démb nii rek amaana ñu tuddee ko ñi nga xam ne ñoo jàng ci wàllum yoon appel à la résurrection te loolee tamit mars amoon na ci ay daan yoo xam ne doon nañ ko toppee même si bu fekkee ne instant bi nii déggatuñu loolu la. waa xanaa nag appel à la résurrection la xooma kon opposition bi wala ku mel Ousmane Sonko ñi mu àndal dong la loi boobu valable ci ñoom man toog naa gis fi benn sëriñ. bi fi xawman imaan xawma nan loo bindee benn kayit mu taxaw ñëpp di ko dégg mu ne dañ koy rey ànd ak ay nit dajale leen dem ba àkk ji sax ñooñu ne dañuy dem rey ji ko. kooku dara fekk ko ci. ñu gis ci biir langue politique bi aussi Ahmed Suzanne Camara dafa taxaw ne Ousmane Sonko ku war a dee la dañ ko war a rey warta dund mu ngi vaquer à ses occupations ku ñu war a rey la quoi dañ ko war a rey. dañ ko war a rey loolu lu ko gën a garaaw amul la vie humaine. Ousmane Sonko waxagu fi kenn dañ ko war a rey ay ñoñam waxaguñ fi kenn dañ ko war a rey dama ne la kàddoom yii bu ko yëkkatiwul woon ñun ñëpp dañuy génn ci moom képp ku ko bëgg day génn ci moom li muy wax nii. xëy na kilifa la sax yu bëri mënu koo wax. mais jeunesse bi topp ci ginnaawam li ñuy wax boo ko déggoon da ngay bàyyi àdduna. non parce que déjà ñu ngi gis ci internet bi. surtout ci TikTok bi ñoo xam ne ñoom pare nañ génn nañ seen matériel yoo xam ni bis bu àddoo rek ñoom ñu jëm ci am nañ ay masque ak yu ñuy protéger ak loolu yëpp mais bu ñu fàtte ni tamit mars fukki nit ak ñeent gaañu nañ ci ñàkk nañ ci seen bakkan ba tey jii xamuñu ku leen rey wala bokk fan la féetee mu mel ni rek loolee tamit àpp ngeen ko pour mu ñëwaat. waaw Macky Sall est prêt. xam nga moom nee na ñoom te ñu taxaw ne l'état est prêt bi ñu fi tegee seen gouvernement sax dañ ne gouvernement d'attaque gouvernement de combat. donc combat pour la vie chère combat pour li leen di xaar combat pour ay tali yu baax combat wala pour combat pour kan si àdduna ci histoire Sénégal àdduna sax laa mosuma gis nit def gouvernement. ñu ne ko sa gouvernement bi lan la mën a gouvernement de combat maanaam ce mot là c'est violent maanaam violence bi mu ngi. jóge ci li nga ko waxee nii wax nga ko sànq est-ce que nekkul combat bi nekkul ni dañuy xeex li nga xam ne mooy dund gu cher gi dañuy xeex jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais mu ngi koy dund ak yeneen est-ce que nekkul xeex boobu ñoom tamit ci boobu sens lañu waxee. léegi bi gouvernement bi taxawee ba tey dund gi dafa wàññeeku wala dafa yokk. non dafa yokk. waaw kon ban combat la. acharnement ci kaw Ousmane Sonko dafa yokk wala dafa wàññeeku dafa yokk ministre yi ñu fal nii yëpp daanaka ñi ñu ci fal 90% ñi dàqoon a acharné wu ci Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ci plateau yi lañ jël fal leen ministre. kon bu ñu nee gouvernement d'attaque ba pare naan l'état est prêt. ba pare nag renforcer police renforcer gendarmerie jàpp datu procès mais loolu nag wax dëgg yàlla moom ñoom ñoo ñu njëkk a pare ba pare naan wax nag di wax naan li fi amoon dootu fi am. dootu fi amaat wax léegi te ñuy def li ñu defoon.
waa léegi ndaw ñi tamit ñoom dinañ préparer wu aussi il faut qu'on se dise la vérité. mais le fait que démb li xale yi doon prôné bokk na ci doo dem procès doo dem. mais est-ce que li nga xam ni xale yi moom lañ ko digal wala bokk entourage am est-ce que loolu day doon loo xam ne moom daf koy arranger. non dama lay wax ni Ousmane Sonko fi mu toll ni ku bëgg jàmm ci réew mi da ngay maslaa ak moom man may wax ak yow. yàlla dogal na ba nekkul nit ku bon yàlla dogal na ba nekkul ku violent yàlla dogal na ba nekkul koo xam ni dafa égoïste bu doon ku égoïste di xalaat boppam kese kon heure bii weesu nañu fii tàqalikoo nañ Macky Sall xanaa xamoo boo gisee Ousmane Sonko di woote jàmm ak di dal parce que dafa xam ni bu dëkk bi amee problème moo ciy ëpp lu mu yàqule ko képp kuy borom xel xam nga ko ndax Macky il a fait son temps il faudra qu'il parte dafa war a dem yoonam mais malheureusement nan la war a demee foofu rek mooy problème te bu yàqu dee am Ousmane Sonko mi nga xam ne moo prétendre doon Macky Sall moom mooy defaraat te defe naa kenn du yàqal boppam. moo tax su ma gisee ñu naan il est violent wala dafa bëgg a taal réew mi te Ousmane Sonko moo leen ëppale ci réew mi ñuy wax loolu Ousmane Sonko daf fi am ñaari soxna am fi njabootu boppam waxuma sax am fi yaay mu fiy dundee di fi yeewoo ñu téye passeport diplomate téye passeport am ne ko mënoo génn Sénégal te xam naa ne yaayam amul passeport ay doomam amuñu passeport. kooku bu réew mi tàkkee ku ciy perte moo tax waxi dof toog ci télé yi Ousmane Sonko nga xam ni moom mooy tey ki gën a prétendre jiite réew mi en 2024 kooku mu maanaam il est ambitieux maanaam nit koo xamante ni yow da nga am ay rêve pour Sénégal comment tu peux briser ce pays là kon di wax naan Ousmane Sonko dafa bëgg a taal réew mi waxi dof la. ah des fois ñu taxé waxi dof la ndax xam nga moo tax man la waxi dof la ci tàngul ginnaaw gaa lakk. xam nga nit fi ne lañ koy jiiñ. yaay booy maay wax ak yow ci tàngul ginnaaw gaa lakk. gars yi dañu lay sës ba ci miir bi teg la dos au mur booy kaña sax wala ginax sax boo ko sësee ci miir mu riposté waxuma la ak nit. kon nekk fii di wax Ousmane Sonko il est violent waxu dof la ndax Ousmane Sonko tey su ne woon damaa bëgg ñu Macky Sall génn palais suba laa la ay bakkan ñooy daanu mais Macky Sall day génn palais loolu waxatuñ ko ndax li koy prouver mooy mois de mars tey te ku am kilifa la nag. ku am kilifa ku bëgg ku ko jiite la ku nangu li nga xamante ni moom la yàlla def ci moom la ba pare nag nekkul di ko vanté woo tey bari na fi ñu muy sukkal di leen raamal moo leen ëpp importance ci réew mi bari na fi ñu muy sukkal di leen déggal wallaahi moo leen ëpp kàddu ci réew mi mais yàlla dafa dogal il est modeste ba pare yàlla dafa dogal xam na li mu doon. jullit àqan la kon tey su ma déggee ñu ne dafa violent damay jaaxle ndax moom ci boppam léppam ci biir Sénégal la nekk. te bu taalee Sénégal bu jiitoo it moo koy defaraat kon waxi dof la. te ñii di ko wax yëpp ay double xaarama daaneel ñii di ko wax noonu yëpp ay double nationalité lañu yor Macky Sall am na kër États-Unis am na kër Dubaï am na kër fu nekk ay passeport yu bari la yor am na sax nationalité beneen réew bu dul Sénégal Ousmane Sonko amul loolu ñi mu àndal aussi am bañ na ko sax duñ fi fajoo ku ci feebar gi bitim réew ngay faju jee te Ousmane Sonko dañoo téye passeport am mënta génn Sénégal ci mbir mu teggiwul yoon mbir mu injuste imagine 2 ans ñu téye passeport Ousmane Sonko ak li mu tekki ci réew mi mu ne tekki ngeen ne nit ku violent la Ousmane Sonko su ne woon damay voyage par force day voyage par force ndax xam na moo tax Cheikh Yérim Seck lan la ëppale Ousmane Sonko ci réew mi. mais à quel prix. kaa yi may wax ak yow il est am ñaari contrôle judiciaire la Cheikh Yérim Seck am. France déggoo ko France barki démb ci livre am bi. il faut qu'on se dise la vérité impunité moo am 2 poids 2 mesures. justice à 2 vitesses. tey Ousmane Sonko su ko neexoon ne su ko fekkoon fitna rek moo ko tax a jóg. billaahi su ne damay tukki bu ko neexee sax tukki te du yor passeport. yàlla moo ko def loolu ci réew mi mais yàlla dogal na bëggul lor kenn wallaahi loolu la yàlla dogal. kon nag ñu di tukki sans passeport. non xam nga exemple laa lay wax rek dama ne la ñii tekk ci réew mi. ak yoonu réew mi teewu koo tukki xam nga lu tax. dafa bañ tuur ay dara xam na déggoo njabootam dafa yaatu. xoolal Ousmane Sonko démb dama jooy man dama toog j'ai pleuré quoi. parce que am na ay images dama jooy non jooyuma sax ngir dama xool ndaw ñi espoir bi ñu am képp ku leen bëgg a xañ Ousmane Sonko nit ku soxor nga nit ku iñaan nga booy dañ doon jooy nii quoi xoolal bokkoon naa si ñu doon jàppale ñoom limousine pour oto bi mën a dugg mais booy dañ doon jooy da ngay gis kuy jooy ba yëkkat di non mais doo xam. liñ ko toppee lii dafa graaw il faut que ñu jël ko en compte képp ku bëgg Sénégal jëlal en considération lii parce que lii yombul ay ndaw yoo xam dañuy joxe seen bakkan ñuy jóge Fuuta ak grève des transports bi am mais booy xolal am na yoo xam dañoo dox longue distance pour ñëw teewe lii léegi nii kii nii nga bëgg ko ñàkkal mënul nekk xam nga li ñu war a wax au lieu ñuy analyser
kàddu yi Ousmane Sonko dañoo war a xool lan moo tax muy wax lii muy wax lan moo tax mu taxaw défier état bi lan moo tax mu taxaw défier justice bi. dem na ba bind naa sama testament ba pare. pare na déjà te nag du moom xam nga le problème en est on l'a poussé à bout yaay booy nee naa la ba tey cin tàngul ginnaaw gaa lakk gis nga ndox wallaahi tàng du jikkoom dañ koo teg ci taal il faut que ñu xam ne Ousmane Sonko nii rek la mën a doxalee bu doon yow la sax nii. gis nga ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma wàcc ma yaa ngi may gaañ du tax mu baal la. xam nga luy tax mu bàyyi la da ngay fayu te l'islam moo njëkk a digal bañ résister lan moo tax constitution Sénégal ne chaque population chaque citoyen su fekkee bëgg nañ teg loo xam ne jaaduwul ci sa kaw mais tu as le droit de résister léegi Ousmane Sonko su nee résistance ñu ne dafay woote violence. léegi résistance ak violence lan ban rapport lañ am mu ngi mel ni rek nga ni damay dem manifestation léegi Macky Sall dañu war a am gàcce si sunu Sénégal bi. wallaay dafa changé Macky Sall changé na ko te côté bi mu ko changé moo négatif mooy que léegi da ngay génn ne maa ngi dem manifestation. seen waa kër woo la taaj. ne la doo dem. non mais c'est grave dañ lay woo taaj la maytul lii defal lii da ngay mel ni kuy yëpp ab séet te droit constitutionnel la maa ngi dem manifestation dund gi cher na metti na xaaral ma dem place de la nation ñu rappeler ki nga xam ne moo jiite réew mi xamal ko ne askan wi sonn nañ pacifiquement loolu ban rapport la am ak dee ban pourtant Macky Sall bi muy gàddu mer gàddoom bi barki Dembo Ndiaye la. mu gàddu mer gàddoom bi di xeex 3e mandat ne day fanaan ci mbedd mi. kon Macky Sall daf ñu ëpp fulla c'est que dama bëgg a xam ndax Macky Sall dafa ëpp fulla wala daf ñu ëpp fayda wala daf ñoo dàq bañ moom bi mu tollee ci bañ dafa bañ il a utilisé tous les mots yu gën a diis yu Ousmane Sonko de xam nga Macky Sall lan la wax on va déloger Abdoulaye Wade au palais de la République Sonko waxagul loolu mais bi Macky Sall di wax loolu bañ la woon résistance sa woon mais tey su fekkee ne Sonko moo ko wax il est violent. il faut que ñu xam ne ñun duñ ay dof mënuñu acharné wu ci kaw gaayan bi parce que xam nañ fi muy waxee balaa moo wax sax gis nga balaa moo wax ñun xam nañ ko on le comprend. Ousmane Sonko ba yàlla dafa dogal jeunesse bi dafa am lu rëy ci nit ñi maanaam day wax ak ñoom booy di comprendre sax avant muy eggale ay phrase am maanaam Ousmane Sonko yàlla daf ko may loolu maanaam jeunesse bi dañ ko comprendre dañ ko admirer dañ ko comprendre dañ koy dund dañ koy enjoy léegi nag boo nanguwul loolu da ngay sonn. loolu moo fi nekk. léegi beneen bi ci des mooy laata ak ñuy bouger foofu le fait que le 2 février Mame Mbaye Niang daf ko defoon citation directe pour li nga xam ne mooy diffamation IGF moo ko épinglé wala IGE nee na Sonko dem na wuy ji ñaari yoon kenn yëgul kenn tinul dem na ba ca procureur ba ne dafa juum du IGE moo épinglé Mame Mbaye Niang mais IGF mu war a comparaître le 2 février bi ci kanamu àttekat bi. xam nga Mame ba ma leeral fi tuuti sax. ci yaa ngi naan xale yi ñu ngi ut ay arme di waajal. recruter nombre de personnes bu bari dolli ko ci police bi gendarmerie bi taxawoon ne li fi xew dootu fi xewaat taxawaat naan nangam on est prêt xam nga kon loolu. booy aussi doole bi état am. kon waaw léegi état bi nag doole bi ñun la kaay maay wax ak yow bu la ci kenn nax gis nga Macky Sall bu ko police nationale bii. ak gendarmerie nationale bii bàyyi woon ak Sonko. heure bii kenn waxatu ko. takk nay bagage am dem Boston bu yàggoon na mu dem Angleterre. ñi nga xam ne ñoom la jël pour barricade. ñooñu sax la plupart dañoo raté seen mission mais c'était juste leur mission c'est de protéger la population et leurs biens. C'est pas la personne de Macky Sall. Ils sont là pour le peuple parce que c'est l'argent contribuable bi lañ leen di fay muy police bi muy gendarmerie bi muy magistrat yi muy administration bi yëpp mais malheureusement dañoo xaw a peut-être. ñàkk xam seen mission ba nguur gu ñëw da leen di jël instrumentaliser leen ci seen kaw peuple waaye nag duñ ci amee ndam ndax le peuple est souverain et nul ne peut défier la volonté populaire Mame Mbaye Niang ñàkk jom la waaw gàcce gi sang ñay sëlëmu ko ndax damaa xam ni dangaa sàcc ñii ñoo wax ni dangaa sàcc nga ni noonoo ñii nga wax ni damaa sàcc waxuñu ko ñii ñoo ko wax xam nga waa yabaate xam nga ce pays est une farce man bëgguma sax nga may laaj ci ñooñu parce que ñooñu nawloowuñu leen. mais mënuñu leen cee bañ a ñàkk ñooñu gàcce lañ ñooñu gàcce lañ pour Sénégal bi ñuy nekk ay ministre wala ñuy jiite dara ci institution yi moom Mansour Faye ak ñu mel ni ñoom gàcce la wallaahi gàcce la ñuy am ministre bu mel ni Mame Mbaye Niang wallaahi gàcce la ñuy am ministre bu mel ni ki nga xamante ni moom mooy goro national gàcce la parce que duñu wax nga naw leen duñu jëf nga naw leen te ay waxu picc la ñuy wax te ñàkk xam ni justice amu fi rek moo tax ñuy porté waale plainte ku lekk 29 milliards sénégalais yi nga war a nëbbatu waxuñu ngay wax xam nga yabaate weesuwul lii
nit yi waxuñu ngay wax noonu lañ def ci Covid bi lekk alalu sénégalais yi ñuy wax ñu naan non du 16 milliards 6 milliards kese la ba pare di fenn naan ay surfacturation la. lan mooy surfacturation xam nga tey yëpp sénégalais yi weesuwul nga sàcc alalu sénégalais yi nga war a dem ci kanamu yoon leeral ko fa ñu wër ci kaw plateau yi naan non 1000 milliards 6 milliards kese la te sax 6 milliards yi ay surfacturation mais wax leen ma lan mooy surfacturation micro bii 1000 francs lay jàll. mais nga jëndee micro bi 5000 ana suñuy 4000. mu mel ni am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi dem di fay nànk-nànk il paraît. waaw léegi loolu bu ñu ko mayoon Khalifa Sall du dugg kaso. moo lay woon ni 2 poids 2 mesures bi am ci réew mi Khalifa Sall moins de 2 milliards lañ ko tëjee ci kaso bi atte ko 5 ans tëj ko 3 ans ñëpp def médiation ñu koy soog a bàyyi yàq carrière am fi mu toll nii chef de parti sax mënatu koo doon moins de 2 milliards ñu ne alalu Sénégal la ñii ñuy wax wala 1000 milliards yoo xam ne dañoo wor sénégalais yi maanaam waxuma sax xaalis bi ñu lekk. mais wor bi trahison bi. c'est ça man loolu moom ëppal importance parce que man valeur laay gën a valeur yi la ñuy gën a prôné quoi ñun yàlla dogal na boo gisee ñuy wax dañu bëgg a xeex pour injustice waaye dëggantaan njaay instauré valeurs yi ñu fi bàyyi mag ñi bàyyi loon mooy le respect d'une parole donnée mooy fonk sa bopp wormaal nit yi gëm ni yàlla moo fi nekk yooyu yëpp dafa bokk ci li ñuy xeex ñun mooy bañ a jël kenn teg ko ci sa kanam sa borom te yàlla dogal na dëgg bi ñuy wax nii loolu kese moo tax ñu di ko wax léegi mënuma nangu nga trahir tout un peuple on a maté les Sénégalais pendant la Covid. On a tué les Sénégalais pendant la Covid. am na ñoo xam ne dee nañ ci seen biir kër yi ngir ragal a dem ko hôpital ndax dem nañ ba ne ku dem hôpital ñu ne la da ngaa bokk ci cas yi. te bu ñu ñëwee encercler sa kër. non may wax ak yow sa njaboot. quarantaine fii la ñu fekk am na sam benn xarit boo xamante ni Babacar Ndiaye patron am na xaritam xam nga soxnaam mais takkal nañ ko ñaareel ci Covid bi xam nga la moo tax. daa dem Touba gars yi tëj dëkk bi mu toog fa 3 mois jëkkër ji takk beneen jabar ci ginnaaw. kooku daa bëggoon takk rek. non pourtant effet Covid bi la effet yi la xam nga leen naan li effet la effet bi effet Covid bi la parce que tey am na góor yoo xamante ni peut-être mënuñu mooy. imaginez tey ñaata nit la seen baay dee seen baay mënuñu dem toppatoo ji ko ndax Covid. am na ñoo xam ne seen yaay moo dee ñu tëj dëkk bi ne kenn mënul dem dëkk ak dëkk jamono boobu ñu ngi sàcc suñu alal. Les gens meurent dans les couloirs des hôpitaux mais man moom musuma gëm ni ñii ils sont venus pour nous aider xam nga ñan laa mere ñu doon jël seen alal di ko jox di leen ko jox man ñooñu laa mere parce que pour waxuma bu mu joxe de. joxe bi baax na man du ma fi nekk naan bokkuma ci ñaam dañ naan non sëriñ bi lu mu def moo gën lu mu deful non man dama am pensée. damay xalaat te damay wax sama xalaat ci xalaatu sëriñ bi ak ci xalaatu Macky ak ci xalaatu ku mu mën a doon dama ciy wax sama xalaat mën na am mu nekk loolu mën na bañ a am mu nekk loolu donc. nañu changé méthode bi ñuy jëlee alalu jullit ñi di ko jox Macky Sall ndax Covid yëkkati nañ 200 et quelques millions. 200 millions. dañ ko doon nag ci seen maam ndax Serigne Touba dafa joxe bakkanam joxe njabootam joxe alalam ngir Sénégal. war nañu def sax lu ëpp lii ñuy def war nañu sax simmeeku wàcc ci terrain bi. ndax Serigne Touba homme de terrain la woon da ko doon woon ci nga xam ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daawul toog ci bureau yi wala muy toog ci mbinbar bi yónni gaa yi déedéet. dafa doon ànd ak gaa yi ci terrain bi bu xeex jotee mu xeex bu xare jotee mu xare bu werante jotee mu werante. est-ce que dégg maanaam nit yi doo leen di jiite da nga leen di jiite ci lépp da nga leen di jiite ci liggéey bi. da nga leen di jiite bu combat amee injustice am xeex am askan wi di sonn ñu gis la taxaw sa présence waaye nga jiite leen ca fa nga xamante ne mooy jaamukaayu yàlla bi. loolu yëpp mooy àdduna. kon comprendre nga suñuy joxati alalu Sénégal nanu ko jox ñi nga xam ne ñooy jullit yi. jullit yi mooy nañ mën nañu organiser benn comité comme Touba sa kanam tey nu muy def. suñu amatee lu ñuy jébbal jullit yi. ñu teg benn comité boo xam ne dinañu fexe ba alal jooju egg ci jullit yi ñu koy yéene. d'accord comprendre nga fu may waxee. warul jël alalu jullit yi jox ko Macky Sall pour jullit yi ay nit yu tekkiwul dara lekk ko te fi mu toll nii tey nit yi tekkiwul dara fi mu toll nii ñoo lekk dévier alal ji nga xam ne sëñ Mountakha moo ko jëloon yéene ko jullit yi. d'accord comprendre nga fu may waxee. kon war nañ gën a organiser wu dama koy ñaan rek quoi. war nañ gën a mën a organiser wu bu ñu jëlatee alal di ko jébbale ñu jël alal ji jébbal ko benn comité boo xam ne dinañ fexe alal ji dina maanaam même ci accident bi yëkkatiwaat na alal joxe. 40 millions gis nga du egg fu mu war a egg. parce que ñi mu koy jox yéenewuñ askan wi ñi mu koy jox bëgguñu askan wi ñi mu koy jox lu ñu ut la ñuy am ut ci kanam ci deru askan wi kon ñooñu tey soo leen joxee Covid bii rek wane na ni tey ñoom jaratuñu wóolu.
parce que imaginez même mbër yi ñun mbër yi dañoo dajale 500000 pas mbër yi màgget yi dem yóbbul ko Matar Ba mbër yi en activité dajale seen seen. mais tout le monde ñëpp a dajale alal. mais ci biir rapport bi tamit. xam nga ñan ñoo joxewul boo xam ni mbër yi jox nañ leen xaalis. xam nga ñan ñoo joxewul ci alal bi pour kii bi. politiciens yi kese ñoo joxewul. ñoo joxewul léegi ñoom kese ñoom ñu lekk alal ji. da nga may tëyeel foofu rek ñu dem publicité ñëwaat. doo ko rëccu diwlin